رمضان نور الحياة، فيه السلام فيه الهدى. يا ربنا في علاك جد بالهنا زدنا ندى. هلل هلال قلبي سعيد، أهلا بشهر النور المديد. يا نفسي قومي صومي لله، وابحثي عن خير يزيد. صبرا جميلا ذكرا جميلا، والروح تحلق نحو الجليل. رمضان نور الحياة، فيه السلام فيه الهدى. يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى. فيها الصلاة فيه القيام، والقلب يسمو يعلو المقام. نور التراويح ينعش دربي، يشفي الفؤاد من الألم. يا ليت دنياي دوما تضيء بنورك ربي يا خير نور. يا رمضان يا أملنا، يا رحمة فيك المنى. أيامك خير وسلام، فيك الحياة بلا أثر. عليكم السلام. تبارك الله كيف ماما؟ نعرف. تبارك الله ما أنا رو. بما رأيك نعم. تبارك الله كيف. Enggak mana? Wow. Ndax nag dama bëgg nga jaay ma ndawal bu ni muut. Ndawal bu ni muut. Dama bëgg togg maafe bu ni muut. Déggal ma loolu. Dangay laaj. Gis nga boo bëggee ndawal lu ni muut da ngay génnee koppar yu ni muut am ndawal lu ni muut togg maafe lu ni muut kay. Ni jaay daam chaque jour heure bu may jënd dama lay jox koppar yu ni muut. Ah togg ko ba mu ni muut ma yàq ko mu ni muut. moo ma fi bari koppara ma fi bari ndax xam naa bu doon yow rek sama jaasi dem rek a reer. Problème la. Waaw bu doon yow rek jaasi dem rek a reer. waaye jaay ma rek. waaw ndawal lu ni muut daal boo ko bëggee da ngay génnee koppar yu ni muut maa ngi génne togg maafe lu ni muut. ba yàq der. yàqu ma sa der sax dama laa wax li am rek. Ni jaay daam. waaw. yow amoore nee na woo na la ba sonn jotu la. numéro téléphone cartable bi laa changé dama changé numéro xam nga rek. waaw soo paree jox ma sa numéro bu bees bi. naa la ko jox sooba yàlla yow sax jarul ni jaay daam sans eau laa bëgg de. sans eau la di. xoolal yàq bee. maman waaw may naa la yàq gi la ko boolewuma ko ci njëkk. waaw baax na dina saf ci yëf yi. incha allahu rabbi. waaw. ndax lu ni muut daal boo ko bëggee kottal yu ni muut rek. waaye nag ni jaay daam ma ñetti kilo laay jënd de. lii daa ma nekk. lii ëpp na ñetti kilo yooyu maman xam nga yàq gi da nga ni yàq la ma may la ko nag bu ma daaneel waay bu ma la toppoon ba léegi sama jaati dem na rati ren maman yow ba lu ma la jaay nga xeeb ko. waa sama der bi ngay jaay. yow mii léegi nga dem Màkka. jaay ma ñetti kilo nga jaay ma sa xaaju gànnaar. lii laa la mën a jaay mënoo ko ma delloowaat sama ndawal fa ma ko jëlee. amul problème loo def a gën loo def. dafa waay yow bu ma la toppoon ba léegi kenn waxatu ko. waa jox ma numéro bi. waaw numéro baax la sama njàng soriwul na xoolal numéro bu baax. 77. waaw maa nga moom. 242. waaw bu si suñ Babacar. 74. sopp suñ Babacar. 26. xam nga jël bi ci des. waaw. 78. 424. waaw. 63. 62. boo koy enregistré mën nga jàpp bu si suñ Babacar en face rek ci monument bi. en face monument. waaw moo janoog Cheikh miy jaay karaw yi rek. d'accord moom ngay wax waaw. Cheikh. Njakasta boo ko xam na ko. waa léegi xoolal. waaw. su ma demee. dinaa ko jox amoore moom incha allah. waaw dina la woo. incha allah xam naa boo ñëwee kër ga ndogu si rek après. amul problème xam naa am doo fay waaye donay fay rek donay deeti góor ñi dee nan wet fajar la ñuy xëy duñ dara tax toog ci kër yi lu ngeen lu yor rek ngeen ruppat ko gàtt yu bon yi ma koy jaay mën naa ma yàq gi da nga koo mën a am ci réew de tout gàtt yu bon gi xanaa la ba man
xamatuma may def فيه السلام فيه الهدى يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى فيك السماحة فيك العطاء تسكب دمعات أهل الدعاء يحلو السحور بذكر الإله والفجر يشحذ صوت النداء يا ربنا يا واسع الرحمة هبنا جوار النبي المصطفى رمضان نور الحياة فيه السلام فيه الهدى يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى يجمعنا العيد بعد الصيام يغدق بالبشر في كل دار نسجد لله شكرا وحبا رحمه بحر جودا ونور يا عيد kaay taxul yow fan nga nekkoon xaar بشر حياك dama bind loolu la ko bind رمضان waaw dama nekkoon ci sama gars yi live yeeg yooyu noonu xam nga rek ba ay côté 2 heures du matin laa fi doon. Xaadim yow mayul sa bopp liggéey la fi indi duy live la ngay live fee ka kii mën ngaa ñëw live fee ko ci yàpp wi loola tey live ndawal gi live rek nga bëgg moytu leen live bi dina leen live dégg nga ma war ngaa ñëw boole place bi fu weere booba léegi nga nokk ci àll bi nii ngay tarbiyoo boo ko dee tarbiyoo doo xam dara patron maa ngi tarbiyu boobu ba léegi maa ngi liggéey yàgg naa ci place bi waaye maanaam yow su ma ñëwee bale pébéré fompal dàqal wen yi loolu kese joxu góoma paaka ma tàggat ndawal dama war a peese loolu nga mérito boo tarbiyul doo am métier mi bala ngaa dagg ndaw da ngay tarbiyu ba pare dàq yi weñ fu beere ma yaa ngi may dégg moyu ma du ma sa morom de te nga téye bala gi nii man maa ngi fi bëgg a yàgg ma ni téyel bala gi nii nokk la bale ci place bi demal focus ci liggéey bi ba muy dul naa la boole ak Cheikh nga yenu ci karo yi de loolu nga méritool sa bopp kaangum dof mii gang mu rëy moo fi war a nëpp xam-xam waaye xam-xam ree demal bale depuis bu yàgg ba léegi bale pébéré fomp rek doom demal nga bale ji baax na sa nopp yi lim naan fu du dégg nopp yi nag nga yor daw rek nga gis jag gu bon naa la booleeg Cheikh nga yenu ci koro yi nii la ñuy def doom na nga def maa ngi jéem góor xam naa di nga ni góor gi ku bari wax la nii nga def ni la ndaw da ngay nangoo liggéey di teel a jug teel a wàcc boo ko defee rek am jàmm ba doo focus ci live bi yow أهلا بشهر النور المديد يا نفسي قومي صومي لله وابحثي عن خير يزيد صبرا جميلا ذكرا جميلا والروح تحلق نحو الجليد